Vous êtes un amoureux de la belle décoration? Vous voulez vous sentir épanoui? Faites confiance à Mam Diarra Déco et appréciez votre intérieur autrement avec Benel Level. Mam Diarra Déco choisit pour vous la meilleure décoration d'ici et d'ailleurs. Nous sommes dans la vente de meubles, de matériel électroménager et d'accessoires. Ou ok, chambre à coucher bouni mout de mfouf. Yéhet armoire, vase avec meubles de décoration. J'adore les tables basses. Kodna Moussaker Yandi, koule 10 djokh le tcher, dagoul nank ba Mam Diarra Déco, nek Anne-Marie 2 en face EcoBank, wala nga wote ci 33 832 64 90, wala 77 478 87 28. Mam Diarra Déco, luxe et confort à petit prix. RK vous présente une large gamme de produits cosmétiques, des eaux de parfum authentiques, des produits corporels et capillaires tels la gamme Amira. La gamme Amira est produite en Allemagne à base d'ingrédients naturels et est adaptée à tout type de peau. Ce n'est pas tout, Amira, en plus d'être composée de produits décrescents, est également une anti-vergeture, anti-cellulite. Waouh, la gamme Amira, ben jigen joyatul, cerne, race ak rew. Kamaja moy sen bara parfum bi neexal seni sey ak odeur yu neex senteur touray parfum wood wala parfum de chambre basi ande électrique. Retrouvez-nous à la zone A boulevard Dial Diop ou au 115 avenue Blaise Diagne, numéro de téléphone 78 110 68 69. Whatever happened in Vegas, stay in Lady Kergalas. Wow, kay! Bëgg ko tu bax bax yi lay waxal. Ngenté wala tuddu? Wow, tuddu rek. Mariage ak Jakarlo, sañca xew yu amul fenn biir Lady Kergalas. Original brodé Autriche, ci Bangkok, Jenner. Ni ngi amé valeur biir Lady Kergalas. Wow, Lady Kergalas don représentant Bassin Victoire fi ci biir Sénégal, mo leen di dolel ba ko leen massel jamono rek mu bay leen xel. Dama ni dagul nank ba boutique ba mu takalol, fekk fa sac, pochette, churay, parfum wood, parfum de chambre, mash la mashallah ndindi keur galas mu ngi nek sikap karak jakarlo restaurant le chof mën ngeen leen jot ci 33 824 80 24 77 798 00 03 wala 78 122 00 00. Présentement, mi sen keur yeguma lolou deug la doko meuna yegg ndax yaayam mi la waron informer ba xadi fayé dem sen keur ñaan bat mère bi daf ci and ak mom ñaan bat waw sama yaay waxuma dara dama ñaan bat radja xane keur gi yépp xulok ñépp jotek ñépp jël ay bagageam dem. Mais Fa, len la lay laaj. Yo, est-ce que tu t'imagines Khadi man ma may ko bat fiñu jaar yépp yalla dafa def ni yow fekke nga lepp deug la. Yow bu ma bëggé xalé bi xam nga suma ko bëggul xam nga tay li lañ ma fayé ñi ci waroon japp ñepp taxaw di ma sétane motax gis nga fa fim toll ni yow mi fekke lepp yaay sama dernier espoir dama bëgg nga dimbali ma ngir yalla waxtanal ma xalé bi mu bayyi lepp lu mu jappone
fateli lepp parce que li amul ben ndariñ mu ñëwaat ci seyam beulé ndax lu mu bon man mom rek la bëgg way lay xam nga ni problème bi li tax mu yegg ci fi ba légui ñak ko yega tax wallahi xadi nak dama ragal xelu xalé moko jaam dina fa dem dina waxtaan ak mom te amna yaakar suma waxtaané ak mom dina delu dina ma déggal en tout cas xelu xalé mbob man mën na ko comprendre té boudé suñu wa kër yalla xamna ni amuñu ben problème sama yaay dina ko comprendre sama rax ñom ñep dinañ ko bal lén mo nek sama problème moy mom mu accepté jugé fofu mu nek ñew siat seyam bi ni gis nga boma jappalé lool billahi wallahi dina tranquille boko défé défé lo toma dara fa jappalé mu ci lool dina fa dem lay lolu amul toga dina fa dem lig té amna yaakar suma waxé ak mom dina ma déggal lolu amul togaay ma ngi fay dem légui baxna man wolu na la ok fa Allô? Baby. Naka mo? Ça va et toi? Yang ci diam? Alhamdulillah. Ça va wa ke di ñu ci diam? Ah, hadi mo ngi fi dé. Wa alhamdulillah, nepp ci diam. Sino yo nako fofu ba amu fa ben problème rek. Ah, kon baxna. Deug la kay sa rek wa sino ken ngay ñibiss nak na mënalé dé oh na d'accord baxna inshallah wa légui baye bu guddi nga owat mo wa inshallah ñu def non bisou bye kolal di rek man dal kol guma tek rek yi lettu ko rek mom dal gum gettu rek ci kolal bu ne rek man dal xale jaaxal nañ ma rek yaay boy waaw yaay no def ma ngi ni rek ça va yaay ci jam ma ngi jam yaay kagn nga ñew man dal ñew na barki bi ci guddii ba sonno ci yoon bi sonno na tuti rek yaay man de jaaxle ma fi andi heure bi ba jam la xadi da jutek lay ba ñew ci kër gi Khalid de joté wul ak lay dara gorom la jotel gorom dal ko fekk mu tok muné ko rel mbecc waaw yaay khadi gorom dina ko fekk mu tok mu tin ak muné ko mu mbecc ko han ah mom dal way weno man ak weno mul mana lepp néna ko rel mbecc khadi fayu na mbejat nako ba daanu ci kawam ndax lambi door fayo ko tassone ay yaay mu melna da nga and ak khadi ci limu def han yaay zahra bu la fekkon nga tok mune la tel mbej dina la neex ba mu neex ousmane ay yow xam nga ni man duma goro bu bon bab goro di ma mbej
ku bon nak ñu mbej la yaay boy yaro xadi jël xadi diko bay bayal ci liko neex rew bo dof han luko neex neex na la luko neexul neexul la han xam nga luma lay xamal xadi ab gorom mako wara jappalé bu ko jappalé mu sey waye gorom da ko jappalé wul xadi sey rek la bëgg buñ ko jappalé mu tok sey lan la yaay mer bobu mer bu baax xadi suko jappé won comme yow kon kenn du len tey xadi kay ya ko bay bayal bay ko ci luko neex mu rew bo dof luko neex def luko neex wax kenn sikul xadi sik kon yow non nga ko gissé xadi mo sik de kon na xadi sik nga len lan yow no def xadi sante yalla fa nga ni man ma sik xadi sa gorobe soko jëlone def ko ni sa yaay kon kenn du len deg ok yow da nga xam nan la problème bi démé ba nga ñew di mbat mbati ne ku lek seku ndeké ko añé bay réré radio nga ni man ngay attaquer xadi xamna lepp ndax lay expliquer na ma lepp ok je comprends mieux kon yow lay mo la sol tax nga solo ko robbu avocat ñew taxaw ne da ngay jakkalo ak man may ma tuti ma yobante la ci mom bo egge ne ko xadi neena je ne l'aime plus xana li jeexna xadi man sa mak la te lay jikeur ju bax la duma la digal mukk lulay gañ kenen kula wax lenen ludul seyel mi ngi lay nax fa sa lamine bi mënoko guenné ci sama sey man awma ben conseil bu may recevoir buy joggé ci yow ndax yow de un sa jëkkër daf la takal ñaarël abandonné la nga ni fa déjjiné guuy pousso passo ñak fayda seyel nonu man seyewuma nonu xadi je ne te permets pas ngay dugg ci sama sey yow yaay ya dégg ki nu may manquer de respect manquer de respect amu fi ya dugg ci sama ménage ma dugg ci sa boss len de na la ko xamal xadi gis nga sa rewande bi sa jikko bi bis boko changer wul fo dem do fa nek comme ni nga ko gisse yaay man ma ngi ñib bossu ba nuyul ma wa kër ga dina yow lu nek rek de nga ca dugg man dem yaay bossu nuyul ma mbay wa xok ya dikoon dina yow man nga lu dik rek nga am tew jabalas ni ci lejj dañuy yor téméri tap ci seen yaram di wok sa ben picc waye di nga xamni fi nga may fekk mom de la meuse beug rek waye nak lamu gis kew ba bañ la moko xam man mi sanday gisuma ko ci yow xol nako yaay ko mom la rek han nañ jall ci leneen ci gëna nakay nak bu ci yëkëti ben yoon sa tension yaay bako mu dem fi la may fekk waye nak yow dafa am lu xew nak duma ko wax nak ci kanamam waye bu démé ma wax lako wa sa mag la nak da la yedd rek nak da la yedd kat te nak lim lo wax deug la kat yaay ah soxlawuma mu yedd ma yaay na géré fi yom rek ma géré sama fi jamm na ñoy waaye nak xadi nga dal na gewit dal rek nak ah yaay ki dafa mëna jéxal xol dal rek lo mëna wax dal rek da nga baye de buma waxé rek nga nan dal lan la fi def lu ñak dal xadi nak day samak nak gewit nak mu war la yedd rek nak gewit di la yedd waaye xam nga nak wax deug yalla nak lolu dara nak il faut ku mu yedd la ana am nako waxe benen façon ma am nenen numu ko wax wa grawul nak ba jappé ko non rek mako jappé deng nga yow man buguma dara nakere nak yow bébé tout di nak Allô? Allô, oui, ça va Fatma? Ça va, alhamdoulilah, je vais bien. Wa, ñibisina kay. Alhamdoulilah, je vais très bien. Non, lolu, inshallah, suñ ci waré wax rek dinañ ci wax. Dès que l'occasion se présentera, dinañ ci waxtan. Ne t'inquiète pas.
En tout cas, merci. Merci d'avoir appelé pour prendre de mes nouvelles. Au revoir. Bye. Bisous. Khadi. Sandi yaay de wote na fi légui. Ni mu seytane lu wax ah neena de lay ko diko karamé ak yow légui nak neena dafa bëgg ñew ngeen def réunion yow ak sa papa ak lay ngeen bokk tok waxtaan réunion waaw yaay ma bëggul réunion sama digënté lay lama ci bëgg moy mayma sama liberté yaay sama freedom la soxla ci lay nama bayyi bëggatuma waye neena tuti man xamna ni ñoro togn waye xolal sa bop bu baax lo rek la soxla won yaay ma xolun sama digënté ak lay ak sey bi awma daraluma ci xol nama may sama baat paré na ci jeexna te man ma ci dul waxat ah kon day bu neex yalla yëndé bu sëndi yaay wotété dina ko ko wax ta len rek nak yaay bëgg na nga dégg ko duggal ko ci sa nopp yoy sama digënté ak lay ak waxi sey bi la bëggatul kenn ku ma ci wax dara muy yaw di sama nijaay di kenen ak kenen dé nga bu baax li mala wax yaay yaa nga dégg li mala wax ah man kañ dégg na waye nak dama xamné goné lu mu mus mus buy wëssul wa fa mak lan ñun day défar doongu moñu war ginaaw nak genn ngeen ci nañ ci genn waaw waaw yaay baxna baxna man jottowuma ak yow dara bëgguma ñu méro waxuma la dara ni nga ko waxe kat mom wëru ko xena wa yaay zahra mom day xey ni rek dem wax nga xalé bu baax xalé bu am jom bu nungo tak ndigam lool nak di liggéey té lum am nak ci kër gi la ko andi té nak kuma bëgg la nak bëgg sama doom ah yaay ni la lay bëggé waaw xey bayi la ci kër gi su la bëggoon day xey togal la topato la ba paré doora dem waaye nak mom ndaysan xam nga dafa am jom té wax dëgg yaalla tamit lu mu xey su ba ca ngon gëd ci kër gi la ko andi kon kay wax dëgg yaalla duma ko téré liggéeyam na dem liggéey ndax mom lekku dara bama waay yaay mom sax yaayam ju bon joju anamo yaayam de lo wax ci ngonam la nekk ci momako ëpp mi fi bon ba tay kon mo yow yaayam lo wax ci ngonam la kédé sa ko féra da nga ñëw fekk ma fi ma taxaw di ma xass fan dafa ñëw fekk ma fi ma taxaw ma di ma xass amul lu ma bayyi lu ma yakku lu ne gisumako waye du xam nga sa yaay man duma bayyi kenn ak yalla lima ko yak fi man tamit dama ko xassa xassa xass ko ba mu ni wax di daw man xam nga duma ko yak fenn man mo la ko gëna man yakku ba fay dem waaw man rek kan he ba pare nak lama ci gëna metti nak ba metti ma ci nak mu dik naan ma wa xam nga ni ambu saara bo bu du ko fi juré fi mom du ko fi juré tay du ko fi juré alak ndax man sama dret jene na mo ngay teggal pu gan bereg ma di yow may sama dret gi man duma ko rax ak jenen dret wa mom ban dret la wara yor kon zahra da am ni dafa am kañ mo day comedy nga ni gis nga zahra mi kar la ay man bax gi ngeen koy waxal mom la gisul ci mom yaay te gis nga nak dina ko demasquer bala may genn keur gi dina la won vrai visage Sahara Sahara day lo ci meuna wax lu ne jom la am ba mu jeex tak nak yo dal ku ko tuddu nga jokk jom la am ba mu jeex tak tak ndigam le di liggey te lu mu liggey dina ko ci keur gi te nak kuma bëgg la nak ok bëgg je keuram mom anamu sax Sahara de lu jaay def ko dik andi ci keur gi wa ok voilà yow Zahra sa yaay kan la yab dégg nga ma bu baax man sa yaay lan lañu yabé ba dugg ci kër gi ñoo né daf ñuy xass ay xadi yaay noppil gis nga buki su yabé waxambaane rek ci doxinam la sa yaay su amé audace ñew ci biir kër gi di xassé wala di am lu fi wax yow yaa ko may yow liñ la may moo ëpp
ma ngi ci biir kër gi yow dina la régler ba nga xam fa nga wara taxaw xam nga yow yakarna wax ak yow dafa jot xadi nga ne yow ya régler kër gi yow lolu tuti nga ci so amé loy régler sa vie sama yaay bam fi ñëwé kérok lama ko wax dégg nako té lama ko yobante tamit jot na ci yow nak sa comportement bi tu as intérêt à te calmer xadi changer sa tempérament gis nga jamm bi am ci kër gi ak stabilité bi am ci kër gi du man nangu kenn du ñukoy yakal deng nga bu baax lima la wax mani nga dimbalé ma yow zahra yow yaay kan ba kenn du wax ci biir kër gi ku wax nga ni yow ya koy tek place am xamoo sa bop yow liñ la may dafa bari xadi nopi len zahra yow lan la yow mani la zahra man ak mom fi ci kër gi na xamni jammam jeexna xadi sama wax ak yow du bari gis nga do tass sa kër jëkkeur yak sa sey bëgg ñew di yak sama boss duma la ko nangul ñaar nak moy mëna nek gis nga dang may wo ci jamm ma fekk la ci jamm ba mu neex waye bi leex bo dof lo xadi ba wo ma ci ay di nga mat sa loxo bi tax waxna la ko legi te dina la ko wax tu as intérêt à te calmer ma dul ne ban jek bayna lak yalla de nga bax li ma la wax sama owe ci jamm nak ay ci ñu dem ci waye gis nga sama owe ci guerre ñu Iran Irak bam sa xamoo sa bop sa xadi xawal la ilaha illa la fallait pas du tout tu viens de franchir la limite eh doyna lan la yow yaay fitou tan nga neexomuko walé yow kèn do yow yow yaay zahra man la lal na la la ke yaay da ngay dem damay dem la man yow dama xawul yow lo bëgg yaay de ki tay la ko na la xawul ci ba tok ci kawam bi sinap lan hay leela la len de la lay xama jaan sen la way danga ngi ci biir gis nga ni mu noppé ni non la waxé xat na genn man da joxu ci tay joxo kenn ci may ba sama jambo ay yow wa yow yaay li lan la ni yow legi doomu jambour ye la gënal sa dom wa baxna